muñ bu baax ak rafetal sa njortu ci yàlla. dangay xamal sa bakkan ne ko lii moom lu yàlla def la ba noppi mënuma ci dara te it yàlla mën na maa teg lu ko gën a metti lool lool ndax nee nañu yàlla lu mu la wan rek nëbb na la lu ko raw. te it nga xamal sa bakkan ne ko boo salité itam li am na ba noppi boo muñee nag te gërëm li yàlla dogal day mel ne yàlla mësulaa teg lu metti. na nga rafetal sa njort bu baax a baax ci jàpp ne yàlla lu mu dogal ci yow rek donte xamoo ko it moo gën ci yow. yàlla mi xam daal lum la taamul defal la ko rek jàppal ni moo gën ci yow. ndax moom ci boppam wax na ci hadis qudsi ne sama jaam yi am na ci ñoo xam ne lañu bëgg ci jaamu yàlla su ma leen ko mayoon faaw rek ñu gis seen bopp te kon buñ gisee seen bopp daal di yàqule moo tax lu ma leen may lañ bëgg ci jaamu yàlla. am na ci sama jaam ñi ñoo xam ne it am rek mooy tax ñu aw ci yoon su ma leen tegoonu ñàkk rek ñu yàqule moo tax ñooñu ma leen di jox ba ñu barile. am na ci ñoo xam ne it su ma leen joxoon ba ñu barile ñu jaare ca yàqule loolu moo tax ma leen di teg ñàkk. inna min ibaadi man yasaluni albaaba min al ibada fa amnahu minhu li alla yadxulahu alxujbu bi fa yufsidahu dhalik wa inna min ibaadi almuminin man la yasluhu illa bilghina walaw afqartuhu la afsadahu dhalik. kon jaam bu ne yàlla xam lay baaxal mbiram rek am na ñoo xam ne am mooy baaxal seen mbir am na ñoo xam ne safaan ba ñàkk mooy baaxal seen mbir am na ñoo xam ne tawat mooy defar seen mbir am na ñoo xam ne wér moo koy defar am na ñoo xam ne jàmm ak xéewal mooy defar seen mbir am na ñoo xam ne balaa ak musiba la muy metti metti mooy tax ñu am lañu bëgg. kon la hadis ba waxal ne man daal mbirum ku gëm yàlla yéem na ma ndax moom li yàllay indi muy mbégte wala muy tiis lu ci ñëw ci moom rek mu yóbbaale ca xéewal ndax buñ ko joxee jàmm ak mbégte mu sant buñ ko tegee tiis ak lor mu muñ te lu ci mën doon rek xéewal la ci moom. lala yàlla teg nag lu mu diis diis bu mu tax nga tuumaal sa boroom jàpp ne dalaa bañ daa bëggul la naqari moo tax mu teg la loola. na la wóor ne sa ndey sa baay lañu lay ñewante ni la yàlla ñewantee ko raw. nanga ni sax yow ci sa bopp li ngay yërëm sa bopp ak li ngay ñewante sa bopp ni la yàlla yërëme ak nim la ñewantee moo ko raw. ba addis ba wax ne allahu arhamu bi abdihi min al walidati ash-shafiqati bi waladiha. waajur wu jigéen na muy ñewantee doom ja ni yàlla yërëme ab jaamam moo ko raw. te boo seetloo gis ne sa waajur li mu lay yërëm mën naa nga bëgg xeetu ñam sàngam mu aaye la ko mbaa loo bëgg naan mu aaye la ko te fekk sa jàmm rek la ci jublu xam ne loolee baaxul ci yow. gis nga it boo tolloo ci ñu war laa yar mu yóbbu la fuñ lay yare la yar bay metti metti ndax rek bu ëllëgee nga baax. gis nga docteur sax ni muy xottee yaramu nit mel ne ku néeg mel ne ku soxor te fekk na moom daa seet la cay mujj muy wér ak jàmm ci coobare yàlla rek. kon nag na la wóor ne yàlla sa boroom daal lay baaxal sa mbir rek faw moom lay
jublu di la ko defal kon nag ñaaw na lool nga di ko tuumaal ñaaw njort ci moom jàpp ne daa soxor rek jàppal rek ne lam la def mooy yéwénal sa mbir wasalhu te nga ñaan ko kashfa durri wuñ lor ja mooy teggi tiis wa tumbal xaafiyata topp jàmm wa kullu ma te lépp loo xam ne qada atena bi ci moom ku nekkal radiyahu di aji gërëm ko da ngay ñaan sa borom kay mu teggil la tiis wam la teg te tegal la ca jàmm joo xam ne day sax da nga boole ci jàmm ja ak cant baatub alxaafiyatu jàmm nag moom nee nañu ëmb na lépp ndax mooy